mbokki jullit yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew maa ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd ci turu suñu xalifa bu tedd bi Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane al Khalifa ak mbooleem xulafaa yu nekk ci réew mi di leen yëgal gàmmu international ñi fas yéene defee ko fii ci arène nationale le 21 mai muy tolloo gàmmu gi nag téeméeri atu maam Alaaji Abdoulaye Niass ci biir suuf. Cheikh Hadi woote na kon jóg leen ñu dem wuyu ji moo mandu moo tabe moo xam Seexu Tijaani waaj leen ñu dem Dalifor Cheikh Hadi may sunu mbër moo woote fee Dalifor ngir xam le Tijaani tiitër bu rëy la ci ñun Saalum ba Jàll Jolof ba Sar sebbeepu goxit moo fonku Tijaani woyof ga sàmm ga ak lawet ga ak mana muñ te fonku nit bëgg nit jafal na Tijaani mooy doomi Ahmadu Ñas Kawlax borom Ndukumaan yaatal na diine ji yaatal yoonu Tijaani Cheikh Hadi Ñas lay way siggil nga diine ji siggil nga yoonu Maam Khalifa jafal nga diine ji xamle Seexu Tijaani siggil nga diine ji siggil nga yoonu Maam Khalifa jafal nga diine ji xamle Seexu Tijaani yaa donnu Ahmadu Ñas te donnu Maam Khalifa yaa taaral Dalifor yaa fi xamle Tijaani yaa donnu Ahmadu Ñas te donnu Maam Khalifa yaa taaral Dalifor yaa fi xamle Tijaani xam-xam bi sella na te jëfam jihid si kuhul moo sella moo tabe moo xaw yoonu Tijaani dinaa la way di la kañ ngir jëf ju rëy ji nga jëf jëfal nga xam-xam jëfal waa ahlu Tijaani dinaa la way di la kañ ngir jëf ju rëy ji nga jëf jëfal nga xam-xam jëfal waa ahlu Tijaani woyof lawet tabe booleeg mandu ak di jubal te fonku nit ku mu doon moo doonu Tijaani doo jëw te doo xaste doo noonoo fi kenn itam jikkoy yonen rek nga lamboo ngoy si Tijaani doo jëw te doo xaste doo noonoo fi kenn itam jikkoy yonen rek nga lamboo ngoy si Tijaani man mas mu Maam Khalifa may xelli kaasi ngërëm di jox fi Cheikh Hadi moo def si man li fi ne xamal ma Tijaani may xelli kaasi ngërëm di jox fi Cheikh Hadi moo def si man li fi ne xamal ma Tijaani yaa gindi ndaw ñi xamal leen yoonu Maam Khalifa bañ xaw si yoon wi di jëf ngir soppu Tijaani Cheikh Hadi Ñas lay way yaa gindi ndaw ñi xamal leen yoonu Maam Khalifa bañ xaw si yoon wi di jëf ngir soppu Tijaani Cheikh Hadi am nga ndam Ñas dundal wéral say may di baawaan di barke Ahmadu barke Seexu Tijaani Cheikh Hadi am nga ndam Ñas dundal wéral say may di baawaan di barke Ahmadu barke Seexu Tijaani na Yàlla buur fay la Cheikh Hadi sa jëf kawe na amiin amiin barke Seexu Tijaani na Yàlla buur fay la Cheikh Hadi sa jëf kawe na amiin amiin barke Seexu Tijaani jullil ci gën gi mindeef ak sahaba yaa ki ñoñom Cheikh Hadi yàgg fi barke Seexu Tijaani jullil ci gën gi mindeef ak sahaba yaa ki ñoñom Cheikh Hadi yàgg fi barke Seexu Tijaani